Bonjour chers amis téléspectateurs maa ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ak contentement di leen dalalaat fii seen émission man ak yow tey nag dañoo ñëw Gounass seet si benn mbër boo xam ne kenn dootu leen ko présenté si àdduna muy Papa Boy Djiné xaaral ma jox ko kàddu bi mu nuyoo. waaw asalaamaaleykum Sénégal ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi leen di dal bu baax a baax kay di sant di gërëm bu baax mu dancee. waaw Papa ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax ñun ñoo la fi seet si woon tey ñu bëggoon a xam ñun dañuy dégg Papa Boy Djiné rek léegi dañoo bëggoon a xam turu Papa Boy Djiné boobu noonu lan moo ko andi ak yow lan nga def ba tuddee sa bopp Papa Boy Djiné lan moo tax nit ñi di la woowee Papa Boy Djiné daal loolu lañ bëggoon a xam. waaw loolu làmb la rek ñu nekk ay ndaw dëkk si gox bi di bëre ay mbapat yàlla dogal tamit li ñu war a def si mbapat ñu def ko. Papa Boy Djiné bi supporters yi ñoo ma ko tuddee. waaw ñu gis tamit sa carrière Papa Boy Djiné sa carrière nu mu fi nga jógee ak fi nga nekk nii gis nañ ci lu bëri loo xam ne changé na si gis nañ ci sa morom tamit yi nga kii woon yëpp fu mu toll nii raw nga fi ñu lay dégg fu mu toll nii dégguñu leen fa léegi ñu bëggoon xam Papa Boy Djiné yow lan nga def ba ñëw fii ak nan nga débuté sa carrière ba xam métti na wala méttiwul ba nga ñëw fii tey. waaw non man moom demaguma fenn quoi carrière bi commencé wuñ sax ay ndaw lañ rek suñu morom lañ fi nekkal amaana ñoom ñoo ñu raw ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dafa leen jàmm carrière bi nga xam ne ñoom lañ sumb suñu borom ak continuer leen ko ci doole Sëñ Fallou ñun ay xale lañ nag ñun moo lañ suñu bopp dara ñu ngi ñaan yàlla suñu borom teg si loxo bi carrière incha allah rabbi li nga xam ne moom lañ sumb suñu borom continuer ñu ko ci doole Sëñ Fallou. waaw Eumeu Sène ñun ñu ngi koy encouragé doomu Pikine la làmb moo baaxoon noonu di félicité Modou Lo ndam li jikko ndax ñoom ñaa ñu doon bëri yëpp ay doomu Sénégal lañ ndam li génnul Sénégal ñu ngi ñaan jàmm si réew mi di wax ne saison bi dugg nañ ci si bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan yàlla déwén bu naree ñaaw yàlla mel ni ren. Eumeu Sène waaw làmb noonu la tëddee nag quoi làmb moom di nga xam fi ngay commencé mais fi muy jeexee doo ko xam ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm di wax làmb noonu la tëddee kuy bëre mooy daanu waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm daal soo amaatee benn combat te adversaire bi dëkkul géejawaay suñu borom may ko ndam ndax ñun ay doomu géejawaay leen te géejawaay la ñuy tëddee rawatina mbir na Gounass gi yeewoo waaw làmb noonu la tëddee nag waaw di félicité Modou Lo bu baax a baax ci victoire bi. waaw ñu gis ne xale màgg na papa takk jabar amoon na ay wax yu bëri yoo xam ne gis déggoon nañ ko fii après par la suite ñu naan jabar ji lee nangam am na ñu doon wax sax waru taxagul jabar heure bi parce que mbër la day soog a déclenché genre affaire yooyu noonu léegi ñu bëgg a xam. waaw loolu sant yàlla rek waxoon naa ko waxati ko jabar Mawlana tabaaraka wa taala moom moo ko digle ci boo nekkee ndaw toll ci. war la nga def ko ay jeunes lañ waaw duñu xaar bu am fi ay 40 ans wala 50 ans di soog a tax jabar ndax bëgg nañ yokk xeetu Seydina Mohamed ngir ñun ay góor yàlla lañ te ay taalibe Serigne Touba lañ lu ñu war la ñu def ko ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ñaanal sama soxna suñu borom defal ko jàmm ak képp koo xam ne tey jii nii yaa ngi soxna ak ñi nga xam ne bëgg nañ ko te amaguñ ko incha allah. ni sooy bëree waa Géejawaay laay wax du ma wax sax waa Gounass waa Géejawaay ñëpp lay supporté ku nekk di jóge fu nekk boo demee nga daan suba nga daanu ginnaaw suba nga daan ginnaaw suba nga daanu léegi yow loolu noonu te teewul say supporter xaddi wuñ dafa ñu rek yow loolu noonu lan lay def. waaw loolu wax naa ko waxati ko man supporter yi mooy topp làmb nekkul làmb lañ ma toppee waaw su fekkoon làmb lañ ma toppee kon bàyyi nañ ma ndax man fii laa dëkk mënu ma am lu ëpp Gounass maa ngi leen di ñaanal rek suñu borom defal leen jàmm yàlla may leen kàttan ak wér yéene gi nga xam ne moom lañ am ci Papa suñu borom mottali ko ñun ay ndaw lañ ci làmb lañ nekk ñu ngi soog a démarrer carrière bi te yàlla baax na li ci kanam rayul bët ñu ngi ci liggéey bi ak suñuy mbokk ñu ngi ci liggéey bi ak staff bi di liggéey loo xam ne incha allah rabbi prochain combat suñu borom may ñu si ndam ci doole Sëñ Fallou incha allah rabbi. booba tey tamit déggaatuñ ñu ne Papa Boy Djiné amaat na combat gisaatuñ nga bëri gisaatuñ nga wax ci dara léegi yow lan ngay préparé. waaw ñu ngi ci liggéey bi loolu ñu ngi koy bàyyee manager bi ak staff bi ñu ngi ci liggéey bi combat bu mënti doon incha allah rabbi buñ ci déggoonte ak staff Papa Boy Djiné incha allah ak manager bi dinañ ko yëg bu neexee yàlla waaye actuellement nii amaguma combat
mais ñu ngi ci démarche yi gars yi ñu ngi ciy dox bu baax a baax waaw. boo amaatee beneen combat lan ngay waajalaat lu bees lan ngay kiiwee ndax defaraat nga sa staff genre affaire yooyu noonu lan ngay waajalaat loo xam ne daal bees na te surprise yi ngay kii lañ bëgg a xam loo xam ne bu génnaatee dina jombal say supporters waa Sénégal yëpp dinañ ci coow. dara moo dul bees si man nag parce que yàlla dogal na chaque combat ma ñëw ak neneen sama làmb daan moo ci des incha allah wala may daan moo ci des ndax lépp loo xam da nga koy xool ci mbër rek boo xoolee ci Papa da nga koy gis ay ndaw lañ mënul suñu bopp dara ñu ngi ñaan yàlla suñu borom carrière bi li ci des doon ay ndam ci doole sëñ Fallou ndax ñun may ñu suñu bopp buñ doon may suñu bopp kon duñ ñàkk ndam yàlla moo ko yor waaw ñaari mbër yi buñ jógee seen kër ñëw stade ku si nekk ndam ngay bëgg mais benn ndam mooy génn yàlla suñu borom moo yor ndam ñu ngi koy ñaan bu ñu amatee combat mu may ñu ndam lu seddu guy ndax Gunaas ci loolu la ñuy xaar incha allah rabbi di ñaanal population bi yëpp. waaw ñu dégg ne boo demee si kii mbëri buñ daanee ba pare ku nekk dana naan jox ma Papa Boy Djiné mbëri yi soog a déclenché yi ak ñeneen ñi sax dañ naan la jox ma Papa Boy Djiné jox ma Papa Boy Djiné léegi fu mu toll nii ndax yow jël nga avance wala yaa ngi ci kii bi ak tamit lan moo tax nit ñi naan la jox koo wax rek mu bëgg a bëre ak yow lan moo tax nit ñi bëgg a bëre ak yow. waaw loolu choix wu adversaire yi la du sama choix bëgg a bëre ak Papa wala Papa bëgg a bëre ak yow loolu yàlla rek lay neex. waaw man ku ma làmb booleel rek ma bëri ak yow ku ma làmb booleel tul tamit mënuguñu bëri moment bi ñu toll ñun ay jeunes lañ ay ndaw lañ dénk nañ suñu bopp ñu war a dénk suñu bopp waaw làmb daal moom noonu la tëddee ñu ngi sant bu baax comme yàlla doxal na si làmb ba nit duñu xool di bëgg a bëri rek sant yàlla quoi yàlla na yàlla def jàmm incha allah rabbi. waaw gis nañ ni tamit ni Papa yaru na Papa baax na te fi mu nekk nii amal na ñëpp jàmm mag ñeeg xale yeeg ñëpp. jàmm wax dëgg yàlla léegi nag ñu bëgg a xam ne yow Papa loolu noonu lan moo ko waral. waaw ñun ci gox bi lañ juddoo fi lañ yoroo fi lañ màggee suñu enfant lépp fi lañ ko defee d'abord ñu ngi nuyu kër yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool muy kër Fodé Fodé kër ñoom Mame Fatou kër Mère Ndioba ñun fii lañ am mënuñu am lépp fii te nit ki loo mën a am ci àdduna te amoo yar rek ak dal yàq nga ko. te ñun ay taalibe Serigne Touba lañ ay Baye Fall lañ wala soit moom lañ bëgg a doon kon ñun yar ak teggin rek ci loolu lañ mën a dox te ci loolu la ñu yar di sant di gërëm bu baax képp koo xam ne yaa ngi bëggee Papa Boy Djiné foo mën a nekk ci àdduna yàlla def jàmm si réew mi daal. mais fu mu toll nii roi des arènes bi ñoom nit ñaa ngi koy xëccoo roi des arènes fu mu toll nii bëri na coow léegi yow est-ce que bëgg nga nekk roi des arènes est-ce que yaa ngi toog di xalaat ne un jour viendra man bëgg naa jël roi des arènes. waaw Eumeu Sène su ma juumul ñu ngi ne 92 la bëre premier combat am xaw ma la bëre premier grand combat am yaakaar naa bi muy dugg ci làmb ak début carrière am fi mu commencé ku ne ko woon di nga jël titre roi des arènes peut-être mun na ko gëm mais du un fond waaye nit ku nekk gëm-gëm rek ngay am waaw borom bitigu mbagg boo gis boo ubbee xol bi magasin nga ciy fekk tey su fekkee objectif bu ñu am nekk roi des arènes kon je préfère que ñu bàyyi bëre ñu seeti leneen suñu objectif mooy nekk roi des arènes indi ko Guédiawaye Médina Gounass loolu lañ gëm te ci loolu la ñuy liggéey yàlla def jàmm nag yëgale yéene gi ak bëgg-bëgg gi incha allah rabbi. bu fekkoon dañ lay jox koo xam ne dañ la fay xaas bu bëri nga ne kii de du ma bëree ak moom kan lay doon. waaw man awma problème adversaire waaye wax naa ko waxati ko mooy man du ma bëre ak mbër moo xam ne 100000 lañ lay fay wala 200000 mais bëre ak yow wala mbër moo xam ne boo jugee du jug sa koñ di dem stade benn kaar ngay yóbbu wala ñaari kaar defuma dara si làmb nag waaye tey sama tur yegg na fu moo xam ne sama jëmm yeggul foofu adversaire bu mu mënti doon mu doon adversaire potentiel boo xam ne tey samay mbokk ak encadrement bi ak gox bi ma dëkk nangu nañ ko te mu raisonnable rek dinaa bëre ak yow ku mën a doon ak foo mën a dëkk ndax ma làmb Géejawaay moo ma ñor Géejawaay moo ma intéressé kon ku mu mënti doon rek yàlla def jàmm incha allah ñaanal mbër yëpp jàmm waaw di ñu wax tamit mbër yi nga xam ne ñoom ñoo am ndam ci saison bi suñu borom yokku ko ñi nga xam ne dañoo am defet déwén yàlla may leen ay ndam ci barki alxuraanul karim ñuy ñaan jàmm si réew mi daal yàlla def jàmm. saison baa ngi nii tëj préparé nga si beneen combat wala instant bi da ngay bàyyi ba demin ba année prochaine soog a amaat beneen combat wala instant bi nii buñ la joxaatoon combat nii di nga ko jël. ñun ay jeunes lañ comme ni ma koy waxee ay soutien de famille lañ ñun làmb lañ jël suñu lépp wér ko maa ngi koy bàyyi ak suma ménageur Abdoulaye Ndiaye staff bi ku
ma làmb boole dinañ bëre incha allah rabbi maa ngi toog di xaar promoteur bëgg suma combat na contacter Laxat incha allah rabbi dinañ déggoo si kàttanu yàlla. léegi yow est-ce que yow ni Wouly waxoon yow doo kalaame yàlla est-ce que yow doo wax yàlla lan moo tax tey bu ma daanee bu subaa ma daanu te nit ñi mbooloo bu takk bu nekk sama ginnaaw mbooloo bu takk bu may supporter fii Gunaas amul benn mbër buy bëre fii ci Gunaas fii boo xam ne mbooloo boobu dina ko génnee di ko yóbbu stade. gars yi fii ñu ngi yàlla mu ngi leen di suturaal ñu ngi génn dem di bëre ji di daan di féliciter Mathia ak ñaamu ndaw la déggee numéro 2 Pape Thiam. yàlla may na leen ndam ci saison bi yàlla na ko suñu borom continuer si doole Cheikh Ibrahima Fall waaw mais nag man bul ma comparer ak Wouly parce que psychologiquement bopp yi wala xel yi duñu benn yee ñun dañoo nangu yàlla démb nangu yàlla tey te dañ koy nangu suba waaw par rapport Papa Boy Djiné ak Wouly waaw Wouly loolu la sentir loolu la wax ñun sant yàlla bu baax suñu borom lu mu def rek moo gën lu mu deful ñun ay jaam lañ may ñu suñu bopp. yàlla suñu borom defal jàmm kàttanal ñu dooleel ñu si daraja si Ibrahima Fall. nii da nga naan yàlla soo ma mayee ndam ma wóoral la wala boo ma mayee ndam ma jullil la wala yow doo wax da ngay toog daal ne damay xaar ba yàlla ñëw daal yàlla mooy mayee ndam. xanaa déggoo ma ne bul ma comparer ak Wouly Wouly góor yàlla la Baye Fall la julli la doomu aadama la mooy mais psychologiquement bopp yi ak xel yi ak suwaay du ñu benn man nit laa boo xam ne nit bu ànd ak conscience tranquille la ànd ak suma xel du ma comédien man yàlla daf ma dimbali ma nekk benn doomu aadama boo xam ne dama tranquille même bu dul làmb dama ànd ak suma xel yàlla moom moo yor ndam man yoruma ko te keneen yoru ko it ñun dañuy def lépp lu nga xam ne tey yàlla si loolu la ñu santaane ndam moom moo ko yor moom mooy décider mooy xool ku ko neex julli ak woor bu fekkee mooy maye ndam kon yaakaar naa ku bëre daan ndax julli ak woor jafewul waaw li imaam yi di wax. waaw waxtu juróomi boo ko calculé benn bu nekk matul 1 minute yaakaar naa xam nga kon jafewul yàlla moo yor ndam ay ndaw lañ ñu ngi ci yoon bi di liggéey suñu borom lu mu def moo gën lu mu deful bu namee suñu ñu bëri di daanu ba keroog ñuy bàyyi loolu la choisir bu namee ñu bëri di daan loolu la choisir yàlla def jàmm kàttanal ñu dooleel ñu ci daraja Cheikh Ibrahima Fall. sa jabar tamit parce que sa jabar tamit moo ngi dégg lu ne tamit moo ngi gis lu ne ñoo ngi koy wax lu ne léegi yéen nan ngeen di gérer welu ak yow lan nga koy wax. sama soxna du ma si bëgg di ñëw lu bari maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm si doole Cheikh Ibrahima Fall li mu bëgg moo xam suñu borom defal ko bëre bi ni ñu koy gérer mooy ni ñu gérer suñu bopp ni ñu bëggee suñu bopp ni ñu fonkee suñu bopp ngir métier booy dund rek da nga koy fonk jàpp te bàyyi ñu ngi ci liggéey boobu yàlla moom bëri na sutura te yàlla xam na li nekk ci xol yi yàlla defal kattan ak mën-mën ak doole ci daraja Cheikh Ibrahima Fall. ñu ngi tiré suñu fin nag léegi sa dernier mot lan ngay wax ñan ngay sant. sant d'abord sama bopp di santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba Xarim Rasul di sant suma Serigne Sëñ Abdou Karim Mbacké di sant suma yaay Soxna May di sant Serif Télé Alaba Fall di sant Lampu di sant Sëñ Amsa di sant bépp kilifa diina boo xam ne tey jii nii yaa ngi ci réew mi di sant bu baax di gërëm wala may sant nag ci ñi nga xam ne ñoo may jàppale wax naa ko waxati ko yàlla na yàlla def jàmm bientôt incha allah bu yàlla defee ñu am combat dinañ dugg ci loolu di sant population Médina Gounass yëpp di sant Guédiawaye monde entier yàlla def jàmm si réew mi kàttanal leen doole leen seen site internet bi suñu borom def ko mu doon télé bu mag ci barke Seydina Mohamed yàlla mën na ko suñu borom na ko def si doole si Ibrahima Fall. bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guyu waa xool leen nii lay demee nag chaque jour ak lu bees chaque jour ak waa Jokko TV ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm tey nag Gounass la ñu ñëwoon beneen yoon dinañ demaat feneen ci beneen numéro maa ngi nuyu caméraman bi réalisateur bi yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu di leen gërëm ba beneen yoon incha allah.